la 5 coow li bëri na. le 5 novembre diggante Modou Lo ak Ama Baldé derby de la banlieue jëli naa sànq Pokola jëli Jacob ñu ñuy waa Parcelles ñoom lu ñu jàpp loolu amul ndaxte Ama combat bi moo ko jëlal boppam yàgg Père Bakhoum nag instant yi tendance bi commencé na mëne wu Père combat boobu. xale yi de moom samay doom lañ du ma wax ak ñoom du ma leen tontu seen wax du ma ci tontu du ma ci wax waaye maa ngi ñaan yàlla daal ñu àggale sóor si ba su ma mbër génn ci contrat bi nga xam ne daf ko tënk pendant 5 ans ñun loolu lan ñaan yàlla ak ci le jour si ba génn ci contrat bi nga xam ne moom nu tënk ba teenoo dox leen war a dox loolu daal lay ñaan man nu àgg ci ak jàmm waaw. mais combat bi. combat mënut a weesu combat. combat bi du yomb de. Modou musul bëri combat bu yomb. Ama tamit dégg naa musul bëri combat bu yomb. man de yaakaaruma gisuma ko de man durant carrière am li ma ànd ak moom man gisuma benn combat bu yomb waaye kon donc bu naan combat bi dina jafe kooku mooy géej gi am na ndox waaw. moom nee na ngeen lijjanti yéen seen pare te bañ lijjanti pare moom Ama Baldé soo dégg na Modou Lo génn ni moom pare na bu combat bi nekkoon suba pare na. ah xanaa moom dafa pareegul moo tax mën nañu bañ a lijjanti pare wax dëgg yàlla bu ma sañoon mu pare su ma sañoon mu pare ndax bu ne pare nañ te moom parewul du neex. Ama kay pare na ndax moom nee na moom affaire bi bu doon moom tamit yàkkamti na loolu jëflante ak moom. yàlla na nu yàlla lafal cet dàqal nu seytaane ba nu àgg ci le jour si bëre combat bi tàggoog promoteur bi yeewi askan wi ko doon seetaan mën a doxi leneen. loo koy bàyyi xel si Ama Baldé. mooy mënu ma ci bàyyi xel ci leneen parce que bëre rek la mu tëye su bëre làmb la du guerre. déedéet dama ne làmb la du guerre amu ci kenn koo xam ne da ngay takk ay grenade cartouche waaw loo fa am kurpaño la koy may ak bëre te kenn ku ci nekk looloo nga ci yow may ñaan ñoom ñaar yàlla laf cat kenn bañ a am benn gàllankoor ba la sóor si. mën nañu si xaar bëre ñoom ñaar. ñoo bëree fay bëre koy jeexal. kon mën nañu njëkkee xeex mujjee bëre. xeex bi dana njëkk dana mujj xeex bi dana mujj dana njëkk. poqe bu lañ la lu naqalee laqat ci lay doon. sa xarit nee na toolu maam Ama ngeen di bëri see moom. sa xarit nee na toolu maam Ama Baldé ngeen di bëri see de. foofu toolu ñëpp la. Cap-Vert ku fi am 15 sur 10 rek sa wàll ngi ci biir foofu toolu ñëpp la du toolu maamu kenn. Abdou Bakhoum ma nga dëkk sa ñaaxar amu fi dara. mais yow Abdou Bakhoum dafa mel ni moment bi yéenay bëri. non sama adversaire la moo xam ne li may wax bu baax ma nga dëkk sa ñaaxar amu fi dara. waaw na dem ñaaxar bu fekkee day xëccoo toolu maam na dem ñaaxar fii Dakar li fi nekk Cap-Vert ñi fi nekk Cap-Vert ñoo bokk lépp kenn mu fa mettre sa morom ñàkk ko fa am Abdou Bakhoum affaire yooyu muy wax na ko teg suuf te xam ne ñun dépassé nañ yooyu moom moo dëkk ñaaxar xëy na ñaaxar am na fay tokkóor ki tool doon na ko wax sax dem ci émission bi ma ne ko man see wax olof yooyu man xaw ma ko man ñun daal Ndakaaru luñ dëkk Cap-Vert l'essentiel daal léegi nga xam ne moom lañ séq mbañ gàcce ba nekk fee ñun ñëpp ñoo ko séq ku fa dugg jom nga fa duggee te yaakaar naa booy génn boo génne gàcce yàlla bu ñu fa am gàcce ñun. mais ñu tëj kaaf bi rek Ama Baldé pare nga Modou Lo pare nga ak bi ñu prip. ak maa yàkkamti loolu. xam nga ma yàkkamti loolu. dama day yegg ndaanaan bu ne. Bombardier ku gën a nekk safara. Eumeu Sène ku gën a nekk safara. kon moom wax Ama Baldé wax dëgg dama yàkkamti la source dama yàkkamti la source parce que man daal dama bëgg daal ñoom ñaar sama njaboot lañu bu kenn soj bu kenn xurfaan ba la source ñu tudd barrière yi nga xam ne bu kenn ju ko jógee wut ci biir enceinte bi ñu dóor ko taatu fetal mu dellu ci cumukaay li Abdou Bakhoum bu jógee ci cumukaay li jëm ci biir enceinte bi ñu dóor ko taatu fetal mu dellu ci cumukaay li ñoom ñaar rek su pënde bu wuree loxo dina dem ci gimiñ te doon tiwub ceeb. loolu nga gis nii maa la ko wax. jël tànk mën na am. waaye waxuma la jël tànk jël ñaari tànk sax mën na fa am. ñaar mbaa. firib tirim tëcc. lamb la bëree koy jeexal. lamb amul raay bëre rek koy jeexal lamb bëre la te bëre koy jeexal. ku ñu lamb wax supporter ku ñu lamb wax spectacle waaye ku ñu lamb wax violence tey ban message ngay conscientiser jeunes yi rawatina ñaari camp yi seen supporters yi parce que ñu bëri dañu jàpp ni lamb ji lambu xare ba maanaam lambu reyante la te alors que loin de là tey boo amoon tey message bi nga xam da nga leen koy baaxee ñoom ñi nga xam ne ñoo toog seen kër xaw a tiit bëgg a ñëw
bisu la 5 seetaan si Ama Baldé ak Modou Lo lan nga leen di wax ñoom xale yooyu. xam nga po bu fekkee dañ na reyante fekkoon reyante la po mi jeex na bu yàgg nekkoon ñëpp dee nañ ba jeex boo ko déggee jàmm ak salaam la ëmb po guerre mooy ngay reyante mais po ngay wax po mi bu ci xeex amee koy dootu poti fekkoon po mu am ñu rey bu yàggee po mi jeex parce que bu ñu reyee ñëpp po mi jeex li ma leen di sant di leen ko ñaan mooy li ma daan wax dëm moom lay waxat tey nañ ànd ak yar ak teggin xeex ak xuloo du dara mbër boo dëkkee ak moom nekk ak moom mu nekk champion du xeex du xuloo waaye boo tëjee barrière mu tuur a saafara loo bëgg mu defal la ko waaye rek waaye bu ko xeexal wala nga di ko xulool nañ ànd ak yar ak teggin joxe cër nañ jox cër réew mi nañ jox cër réew mi parce que adduna bépp leen di seetaan dans le monde entier lamb yëmatul Sénégal mi ngi partout ñëpp leen di seetaan nañ ànd ak discipline ak yar ak teggin loolu la am li ma leen di conseiller ñi ànd ak mbër yi nañ ànd ak yar ak teggin correct service waaye nañu service waaye di sol lu rafet di xeeñ lu neex xam ne wala di toog ci arène bi service su ko defee ku ko seetaan xam ne lii Sénégal opté muy position am vraiment dëkk bu ne war na ko mën a am dëkk bu ne war na ko mën a bëgg waaye xuloo ko xeex dajji sees ku leen xool du mooyu nañ moytu loolu man rafetluwuma ko bëgguma ko. am na solo waaw. ay xale nañu nekk si yoon tey ñu ñëw rejoindre site bi nga xamante ni mooy Jambar News tey boo amul conseil bi nga xam ne da nga jox sa doom lan lay doon. xëy di ko encouragé rek te xam ne làmb daa metti làmb jël sa xaalis di ko investir di xaar yombul xaalis ci xol la sax ñi nga xam ne moom la seqal liggéey bi aussi ñu góorgóorlu ba kenn bañ a sikk moroomam lépp ñu koy teg ci yoon te mu moytu di giro combat man bëggum mu giro combat seentu asamaan jarul buuxante làmb ji yaatu na fii ba 5 ans mën nga fee bëri loo mbër boo xam ne bu bëree balaa bëri 5 ans yi mat kon làmb ji dama ne mbër yi bari nañ tabaat fakal la kon donc jarul ngiroo jarul ŋaayoo xale la demagul fenn na ko gars yi jàppale comme ni mu leen di jàppalee su ko defee Sénégal jëm kanam waaw yal na yàlla bëgg jërëjëf fii. acca mi ngi noonu Djiby am na solo Père Ndiouga lañ dalaloon tey fekkoon ko fi nga xamante ni mooy Jambar Wrestling Academy seq ak mu waxtaan ak moom si écrit bi lu ñuy dundee ak lu ñuy waajal saison bi ñu jëm waaye waxtaan ak moom si combat bi nga xamante ni waa Jambar ñoo ko may amateurs yi mu war a am le 8 foofu sa arène nationale diggante Ada Fass ak Zos waaye waxtaan ak moom si combat bi nga xamante ni moment bi ñu toll tamit mi ngi commencé lëmbe dëkk bi muy Ama Baldé ak ki nga xamante mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo mbokk yi leen indi doon dañuy joxaat dig daje beneen yoon si beneen numéro ak beneen invité ñu waxtaanee ko jaa ngeen jëf.